alhamdulillah dama la bëggal la ci bo démé be kabar kabar ngana allahu akbar tambali julli loy wax fofu non loy wax bala ngay jënga fatiha man waaw bala ma tambal julli nan subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk inshallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ma indi fatiha indi sar wala aya inshallah tambal julli lay bo démé be sujud ci suuf ruku e sujud waaw lan ngay wax fofu non so demé ba sujud bo xamné yalla nga ko wara dafa sa loxoy sa omi sa tanké sa djébé very good subhana rabbiyal a'la 3 times inshallah alhamdulillah ok bana alhamdulillah jerejef alhamdulillah ban adkar lan ngay jang bala ngay jang fatiha alima janga subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa subhanaka allahumma wa bihamdika nami Allahu akbar ok subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa astaghfiruka no fatena ok bana lay so demé be sujud lan ngay wax fofu non sujud waaw subhanallah subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi qallallahu yo lol ngay wax ok bari na li waxe na do la wax ok bana jerejeuf na do la mi na bari na li wax suma ñaan bi amna lenen fi nakala wajjahtu wajhi lil ladhi fatara samawati wal ardi hanifan musliman wa ma kana minal mushrikeen ok ok bana ñaan bari na me fam fa ok bana jerejeuf mën nga ma jangal tayyatu lillahi wa zakiyatu lillahi tayyatu lillahi zakiyatu lillahi assalamu alayka tayyibatu salawatu lillahi ayyuha an-nabi wa rahmatullahi wa barakatuh so defé ikam bala nga jang fatiha lu nga day jang fofu bala nga jang fatiha waaw lu nga day jang fofu kay mom lol bo mo wax deug jangumako jangulako wa so demé ci sujud bi lu nga day jang fofu sujud ci souf subhan rabbil ala subhan rabbil ala mashallah so ruku subhan rabbil azim subhan rabbil azim mashallah jerejef ha ay wa jerejef songo ni ara ma jonne mashallah jerejef jang fatiha no ma o ma bobuno ok bo demé be sujud nak o ma bobuno tam ok lan nga mo wona wax ci fa ay julli mané ko amisé aw ok ban téré mo djé wadja ci kaw jesus yalla ban téré la ko djox no barawma la awma yeb aw ok thank you allahu akbar takbiratul ihram ban ñaan ngay janga bala ban ñaan ngay wax fo non bala ngay janga fatiha bala ma janga fatiha no bala am ben yo ok so démé bi ruko nak on bala am ben ok thank you suri me bene allahu akbar takbiratul ihram bala ngay jang fatiha ban ñaan ngay ñaan fofu non ah ñun da ci dana bok ci ngir malik nak ñun du ndañan ani kabar da waw sun kabar da tari fatiha ok ngane lolou lan la ngane ci lan nga boka ci ngir malik ah ok imam malik imam malik ok madhab malik ok amma so demé be kabar so demé be ruku ban lan ngay wax fofu non so demé be ruku so ruku ana subhana rabbiyal hasim subhana rabbiyal hasim ñet yoon so sigé nga na sami allah liman hamida sure yow rek la man nga waxala rabbana wa lakal hamd bu fekke na amna kenn ku nek sa ginaaw nak sure mo ngay bay mu jotale lako bana jerejefa nga la ci si walum julli boy julli bo demé be kabar loy wax fofu non bala ngay janga fatiha bala ngay jangu fatiha subhana rabbi ala so demé bo allahu akbar di stade julli lan ngay janga bala ngay jang fatiha akusar da ngay jang fatiha tek akusar après ok akusar nga sujot boy sujot wax subhana rabbi ala melans ok lay bo demé be sujud ban lan ngay wax fofu nonu bo demé be sujot subhana rabbi ala wa bihamdi subhana rabbi ala melans ok thank you allahu akbar takbiratul ihram ha ikadu waran jumaale karan jani be fatiha karan
subhanaka bihamdika tabaarak ismuka ta'ala jadduk wa laa ilaaha illa anta. Okay, sa ni tara fo iru konta ikamun duwara na karanje ni e kumbale mo da ha subhana rabbi azim. Okay, me da bangu subhana rabbi ala. Okay, tabaaraka baa na alef baa fi ma dama la bëgga laccé ci wallum julli. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله تعالى عليه وعليه وسلم تسليما لي بودي مي بروكو بودي مي بروكو بان نيان غي واخ فوفو نون سي روكو بي بوركو ني سبحان رب العظيم وبحمده سبحان رب العظيم وبحمده نياتا يون نيت يون. اوكي ميرسي بوكو ان جاجاف بسم الله ماني جام ها aw pum pum wa bismillahir rahmanir rahim maliki yaumiddin yakna budu yakna sitahin hidin sirat almustaqim siratal ladina an'amta alaihim khair maktubi alaihim walallin amin yo baraka baraka fanfa baraka mire mun simaya yo sila ida fola fola sila alikata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. This brings us to the end of today's program. We thank all of you for following us and subscribing to our social media channels. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless you and bless all of us and make this a reason for all of us to enter Jannah. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Once again, جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.